السلام. إبان في أنا ندي. وادلون على سيارة هاي كوكو. من النبي. ما لمن أنا بتشونا؟ waye li ma la mëna xamal dal bitel bi bo fexé ba am loolu muy andal mom ala lelum dal yeey bukki am nga lay la bukki buy dun bi dun waaw baba ko ak nopi mbam mbam ko wona mbam alla mbam seuf yi xam nga ko yi ni def mbali waaw nga bolé ko ak mom sango ko ci selé ba yoon selé ba yoon waaw selé ba yoon moy nang ci def sugar nang ci nang ci def sugar ak lem ak lem ak xorom xorom moy indi bayra bi moy tax nga am ay supporter yi bare da ngay dan nak inshallah rabbi lolou lama ndox mi wande li dal lama ndox mi wat ana bay mo wa bob fi sama doomo lu ne ci man rek def nako ci mom day tout tank rek te waragu sa wax way bu rew wax dana wax jalla ci sama xambi gaay yi ñew nañ indi nañ bitel nga jox ma bitel bu wex ba fa ne ñaan dedel yow man nga tok xal fofu bo fa deme man nga dof ma nga de eh du ma lel de fofu gëna du fa dem ki nak lu gëna gëna yoy bitel baangi ni tiyel sa loxo man la juma dara ya ngi may deg dama lay dimbal sa yalla sax ndax dama don dem tamba am ñu dimbal waye manam ci gattal dal boko sango di nga am dal kon kene nga tuwo ko ben yoon deet yow do sango da ngay baye ba bis ba nga sango ko nang ko sango ci selé ba yoon selé ba yoon wa selé ba yoon ñen mbéd yu dajé mbéd yu dajé nang ko ci sango na am xorom ak lem ak sukar ak sukar waaw nopi mbam ak wey wey bu man nopi mbam xam na nopi mbam yoom yo ci am baye bukki da gele ak bo baye bukki nak dang ko am nak budé bëng nga daan do bëgg ta daan nak xeyru wa wa bëgg ta daan baye bukki ka dina dem ñu jox pat yo sax buma la ko jox xamna dina ko jox sama gi nga xamanteni ni ndaye mom wolu rénté won nak mom yow lo bëgg dana ko def inshallah rabbi jigen ju bir nak bu ko gisé day yaa e fi ken pi du fi wa salaam jog leen dem rab yaangi ñew rawat yaangi ñew jog leen si ji sa ja sa ka ay seeli ay sala ay dama sama dara la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana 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 jo gis du yow jo gis du yow mana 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 da may ñaan mi nak luma ñaan mu nak legi kenen ñofi de waaw waaw legi kenen ñof waaw mako wax de luma ñaan mo Kitchen, you are open, you are here. You're
bawal sup bandit won dal kudus sant yalla putik ak lo de sene cosmetic ñu len don may chien chérie boy chek ak